Bala Bercy, Bala Bercy, Macho. Macho, Bala Bercy. King Fat Palace. Wow. Na xalé def ay cheveux. Man jënd na robe 200 xalé ba waccé. Ñu tass seen cheveux. Ndax xalé wali yeen da ngeen am mana. Yeen ni fi taxaw yépp am classe dama bëgg ngeen tattu seen bop bu baaxa baaxa baax. Magi wali yi ñi ngi xaar ci fat. Magi wali yi, papay wali yi, badjin wali yi ñeppay défar ba mu baax. Ma leen di xamal ne ki ku ñu xol ci mom mérénu. Man kuma xol ci mom mérénu ku ñu xol ci ndégé mérénu keneen ak keneen dama bëgg ngeen tattu ma wali bala ko sékk bu baaxa baaxa baax. Ma ngi ba bëss ñu tass ñu ngeen tass ñu ci man awuma cheveux. Yow ba bëss ndax yow suñu fierté. Man blak la blak. Suñu fierté nga bo jëlé sal bu tol ni bëss dañ la fa wara fekk. Inshallah. Yow dañ la fay fekk ñu défar ba mu baax. Inshallah. Inshallah ci bark mam Cheikh Rafal. Waaw. On se donne rendez-vous au Bercy, hein, Inch'Allah, le 4 juin. Mais ici, Bala Bercy, King Fat Palace. Non, non, car, King Fat Palace. Bon, moi, je vais vous entrer de vous. Vous ne pouvez pas me faire un petit bout de vie. Bougan, d'abord, ça, ça, ça. Non, Bougan, grave. Non, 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 Légui, Légui. Demain, d'abord, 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 bugal deng ko momi deng ko dama bëgg ngeen waxuma la ngeen ñew ñu jox dem place rob la ñeen rob ñeen takal badj ndax yeen da ngeen bokk randan yeen ak kinna bañan yeen yam fi kañ la ki fa ngeen bëgg walé ki nek kinna bañan nak lima jaaxal daf may tekk combat xaliss amadi bi dafa na jël dinde ko cheveux non ko ko dina monsieur ba kasse amadi bi dina ko jëne cheveux ndax fay bi dam fenda waagan mu ngi fi ko le fay doomu ndayam ki lu na monsieur ba ki ne kay kay ki du namu sheba doomu day dugu dugu wagan khalis wagan fay bi do penda wagan mais ki ne ana sa sheba da ko baye keur ga man ay dereej lay may boy ki ne kulay dereej no man baje may dereej boy no kay boy pa no ata xola wi len eumbe ni mi woy ni mi woy ki ne ni mi woy eumbe no kay woy pa mo wiyay ñun fekk nañ fi ki wax ki gën ñep wa wali wali joxo goñu xaliss ba leg yang ko téé sa c'est pas normal waati rek waati rek ok dem nañ Tommy
cheikh sar vite fait ma ala kalibo do bu yeu salima jon oh vite aba anta jay vite fait ma movi mamari no no joni joni kinu na mushaba kine kine kaka
ki du namu sheba namu day dugu dugu wagan khalis wagan fay bi do penda wagan mais ki ne anastasia da ko baye keur ga man ay dereej lay may boy ki ne kulay dereej no man baje may dereej boy no kay boy pao no ata xola wi len eumbe ni mi woy ki ne mi woy eumbe no kay woy pae pa mo woy ay ñun fekk nañ fi ki wax ki gën ñep wa wali wali joxo goñu xaliss bele yang ko tees fa wara fekk inshallah yow dañ la fay fekk ñu defar ba mu bax inshallah inshallah ci barku mam cheikh rafal wow bala bersi macho doguma la yalla macho bala bersi king fat palace na xalé def ay cheveux man jënd na robe 200 xalé ba wacce ñu tass seeni cheveux ndax xalé wali yeen da ngeen am mana yeen ni fi taxaw yep am classe dama bëgg ngeen tattu seen bop bu baaxa baaxa baax ay magi wali yeen ñi ngi xaar king fat magi wali yeen papa wali yeen badin wali yeen ñeppay defar ba mu baax ma leen di xamal ne ki ku ñu xol ci mom mereru man kuma xol ci mom merem ku ñu xol ci ndege merem ne kene nek kene dama bëgg ngeen tax ci ma wali bala ko sekk baaxa baaxa baax ma ngeen ba bëss ñu tass suñu ngeen tass suñu chef man awuma chef yow ba bëss ndax yow suñu fierté man blak la blak suñu fierté nga ko jëlé sal bu tol ni bëss dañ la soxna ay dara suñu chéri su gudde may tass suñu mo sen chef suñu chef xalé wali tass ne sen chef wali yalla bi am fay yalla la fay waye dama lay wax lima la créer bala may dem balen ma touti rek bu ken teug xam nga lan la la wax dama ne la ki gën te gëna gën fara maren la nu koy wax da gën gën te gëna gën xala yi ko gën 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 wali se ku lo nu koy wax da gën gën te gën merci yalla ñep am jamm wa jerejeuf on se donne rendez-vous au berchi inshallah le 4 juin avec mais c'est bala berchi King Fat Palace. Non, non, kara, kara, kara. King Fat Palace. Boma wawur jok ma antere duma nyaw. Buntuba, nyi ma fek tibu tibi. Bugan, dama say say, dama say say. Bugan, non, bugan, garaw. Non, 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 legi, legi. Dama ne dafa nangare. Barki Cheikh Ibrahim. Ma la invite. Bugan, dengo ko, momi dengo ko. Dama beug ngeen, waxuma la ngeen nyaw jubi xnem place. Rob lay sa rob. Ngeen takal badj. Ndax yeen da ngeen bokk randan, yeen ak kinne bañan, yeen yam fi. Kañ la, King Fat Palace. Ki ne ki ne bañam nak lima jaxal daf may tekk combat khalis amadi bi daf na ra jël dinde ko cheveux non koku du nam cheveux caché amadi bi dina ko jëne cheveux ndax fay bi dam penda wagan mu ngi fi kon le fay do mu nday